na quand le chat n'est pas là les souris dans tribune yéen kaay ne ma lii la tubaab wax le mandat yéen kaay naan koon kaña ay kaña yu bees kay fan yi ñoo génn biir Sénégal tribune yéen kaay ne ko ma ñëw moom Sall ngaari lam tooro buur génn na réew mi waa biir këram nekk ci téye sante xeexoo goo xam ni maar day taali mbaadu nag APR dafa nar a tasar gannaaw bi nga xam ne Sall nee na bokkatuma dañ doon nag président Macky Sall di ko tuñal lu ne nu yekk ko ci biir réew mi 24 heures na jeexul de waa F24 ran ko yekk ba tay turbine ne ko ma du ngeen ma may ma ne la léegi nag biir APR ci boppam ñoo yàqalante ci seen biir Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr seeni militant ñoo doon xeexoo guerre boo xam ne nag ngir doon candidat moom moo ko waral ay militant nag daal di soobu ci biir xeex bi moom Amadou Ba daal di xool manul dara ci mbir mi Amadou daal di wëccax bopp bi daal di génn biir permanence ba L'Enquête ko di naan man président Macky Sall li ko dal seddul buñ demee ba président Macky Sall teg ab projet de loi ci réew mi ay député Benno Bokk Yaakaar weñ loxoom naan kon duñ ko wote na deñ nga xam ne jamono soppeeku na wala l'info yéene kaay ne ma tey ma nitali la nag ab show la nu woote woone dañuy boole seen doole ñoom waa APR mbir ma nag daal di mujjee ci pëcc xoo direct news naan Amadou Ba daal ma ngay setal boppam naan bu ko kenn jiiñ naan dafa ne candidat la musu ko wax le Témoin yéene kaay ne ko ña ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom la ñu tuumaal ne ñoo bëggoon nag yàq kaddu Amadou Ba yi saboté kaddu yi nga xam ne Amadou Ba bëggoon na ko yëkkati mbir ma nag daal di mujjee ci xeexoo goo xam ni maar day taali le mandat naan kon la ma la waxoon rek kañ APR ñi ngi tàmbalee génn benn par benn le point yéene kaay naan kon violence goo xam ne gëj naa am ni ki démb moo am ci siège bu APR Amadou Ba ànd ak ngoram tontu lu metti ay ñooñu Abdoulaye Diouf Sarr mu merloo leen ndax nag Abdoulaye Diouf Sarr dafa ne Ndakaaru dafa am ñaar ci candidat Amadou Ba ne ko déet keccan ma ca manumaa jiitu kaddu président Macky Sall mënumaa def sama bopp candidat tànk Sall tabbul kaddu gii metti lool ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ñu daal di songu nag ñooñu Amadou Ba yi dal seen kaw turbine naan kon Amadou kay dafa daw génn saal ba lu ko may lamb ay ñaaw le point naan Abdoulaye Diouf Sarr kan moo ne ko candidat la te laaj ba mooy ndax Diouf Sarr ma ne la am na popularité boo xam ne may na ko mu daal di roñe candidature bu Benno Bokk Yaakaar bi dem ak moom turbine yéen kaay ne ko en tout cas APR moom boo moytuwul Ndakaaru gii jël Diop Sangomar dana ko ñàkk Amina Fall njiital mouvement Dakar émergent di xamle ci turbine yéen kaay ne candidat bi gën pour APR ak Benno Bokk Yaakaar mun leen wax ba mu génnee Ndakaaru ndax loo ci mënti waxit Ndakaaru nekkul fiyeefu kenn nekkul baasu kenn faaw ñu lamb biir réew mi nag te lamb biir réew mi fi mu ne mooy lamb Abdoulaye Daouda Diallo le mandat yéen kaay naan man Sall ngaari lam tooroo ngay jeexal kañ APR yi nag tàmbalee génn ñu tàmbalee xam nag dëgg-dëgg ñan la intérêt andi woon ak ña nga xam ne Sall rek moo leen ñor ñoom daal Sall la ñuy topp ña nga xam ne lu président Macky Sall wax rek la ñu wax ña ngay tàmbalee feeñ source aane ma beneen candidat ngi nii Ndongo Ndiaye lay wuyoo nekkoon conseil spécial bu président Macky Sall Ndongo ma nga naan conseil spécial laa woon de waaye du ci lépp laa doon àndal président Macky Sall nii wii nii noo gi moom mësuma caa ànd ak moom dafa dem ba biir présidence dañ ma doon wooye ku dëgër bopp ki ndax nag la ma jàppoon moom laa daan wax te bu ngeen ma ñemee xam ne président buy dugal loxoom ci justice day jeex ci réew mi critique yéen a kaay naan koon fi mu ne ku jug sampu am na ñoo xam ne moom ba nu jógee kenn jógul ña ngay wër Sénégal fu ne ñu dugg fa di tuñ-tuñi waaye am na ci ñoo xam ne nag fi mu ne dafa mel dañuy saboter si présidentielle bi réew mi quotidien naan koon am na ci candidat boo xam ne moom naka la déclaré candidature am ñu ne pëy tàbbal kaso l'évidence yéen a kaay naan man booba buggaan na ngay jokkoor maajoor jokkoor leel président Macky Sall ba tey naan koon détenu yi nga jàpp yow Sall ne doo leen bàyyi foo ko teg 24 heures yéen a kaay naan man jiital gëm sa bopp nee na xeex bi nii xeex ngir liberté dañ koo war a wéyal waaye itam gën caa ànd ak dëggu président Macky Sall xam ne nag lii ñuy wax duñ ca deltu ginnaaw benn yoon ci waa grand place mu fay xam le ni ñun ñëpp buñ jàppee ni président Macky Sall lii mu teg Ousmane Sonko duñu dal ñoo ngi nax suñu bopp wala Sall képp koo xam ne nag ma ne la yàqal nga ko ci 3e mandat bii dina dal sa kaw la am sa assemblée nationale nag di ñu won fan la jëm ak lu mu nar ci ñun sénégalais yi fas yéene nag caxatee police ak gendarmerie ak génn nag pàcc ci magistrature bi nga xam ne nangu na nag doon doole président Macky Sall l'évidence yéene kaay naan man gayta ne nga naan kon bàyyil Ousmane Sonko mi nga tëj te bàyyi ko it mu bokk ci élection présidentielle yi vox populi mel ni ku naan man Sonko moom never mind bii philosophie la Ousmane Sonko di doxee tëj nañ ko waaye ma ngay doxal ab programme am ñu tënk loo xam ne nii ci wàllu programme ñoom waa Pastef fas yéene nag ne sarax ci présidentielle bi laas naan man ña ngay waxu présidentielle bi ña ngay jaay sunu géej sursoir naan kon juróomi licence de pêche yu yees lan war a jox waa bitim réew te tey jii ci suba boo moytul dana am ñu war leen jaay sunu yeboy tas war leen jaay sunu yeboy mërëg war leen jaay sunuy sompa war leen jaay sunuy gis war leen jaayit sunuy kurku yéene kaay bi naan man buñ deful ndànk ma ne la maccaat ci boppam mooy jeex ci réew mi turbine yéene kaay naan kon déet geneen problème a ngi nii ndax nag dañ ne woon baril pétrole bi njëkk 2000
2021 lañ koy goqi ci géeju Sénégal gi mujj gi ñu ne 2022 mujj bi ñu ne 2023 léegi nag yóbbu nañ ko ba 2024 faf te naan nag taxawal nañ ci Sénégal ab pôle financier boo xam ne moom mooy remplacer CREI yi yéene kaay bi naan maan dossier CREI yi fu ñu jëm dossier Cour des comptes fu ñu jëm l'enquête naan kon gannaaw juróomi weer yoo xam ne ni enquête nañ ko division des investigations criminelles daal dinay boucler dossier ya fi mu ne kay jàpp tëj moo ci des tribune naan kon boobu ay jëye jeexul ci réew mi genn nag maçon moo daanu ca Médina rue 24 angle 22 daal di faatu ci saasi yéene kaay bi naan maan ndaw si dañu ko yóbbu tribunal di ko àttee wàllu prostitution maanaam jaay sa bopp daal di koy dóor ay weer ak sursis te ba ñu koy àtte kat borom këram ma nga